Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin. Sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, chers frères et sœurs. Votre chaîne Secret Zahir ak Batin revient pour partager avec vous une recette qui concerne l'union entre deux personnes. Mais avant cela, je vous demande d'abonner à cette chaîne, d'aimer cette vidéo et de la partager. Chers frères et sœurs, cette recette que je veux vraiment partager avec vous concerne exclusivement pour la personne qui veut vraiment se marier. Si vous êtes un homme et que vous avez en relation avec une femme, vous voulez la marier, vous pouvez pratiquer cette recette. Si vous êtes aussi une femme et que vous êtes en relation avec un homme et que vous voulez que cet homme-là vous demande en mariage, vous pouvez pratiquer cette recette. Mais pour les gens qui veulent utiliser cette recette juste pour forniquer, franchement, ils n'ont pas cette autorisation. Vous savez, Dieu sait mieux ce que vous cachez et ce que vous divulguez. Donc, s'il vous plaît, n'utilisez pas cette recette pour faire la fornication, s'il vous plaît. Voilà. Comme je vous l'ai dit, si vous voulez pratiquer cette recette, vous devez avoir une feuille blanche que vous allez écrire ce bout de verset. C'est un bout de verset qui se trouve dans la sourate 8. La sourate 8, c'est la sourate Al-Anfal. La sourate Al-Anfal, c'est la sourate 8. Vous allez au verset 63. Au verset 63, au bout de verset là, on a écrit Wa'allafa bayna qulubihim. Voilà. Wa'allafa bayna qulubihim. Vous allez écrire ce bout de verset là. Juste ça. Juste Wa'allafa bayna qulubihim que vous allez écrire 7 fois. Maintenant, vous allez écrire ce bout de verset 7 fois. À chaque fois, ouvrez le mime. Puis, mettez votre nom et le nom de la personne que vous voudrez vraiment demander en mariage. Si par exemple vous êtes un homme et que vous voulez marier la femme, l'homme, vous allez écrire votre nom en haut et le nom de la femme en bas. Si vous êtes une femme et que vous voulez pratiquer cette recette, vous la femme, vous allez écrire votre nom en haut et l'homme et le nom de votre homme, vous allez l'écrire en bas. Vous allez fermer les mimes. Maintenant, mettez-le en eau bénite que vous allez y ajouter un peu de sel. Voilà. Et se frotter de cette eau pendant la nuit avant de dormir. Vous allez frotter cette eau pendant la nuit avant de dormir, pendant 7 jours, c'est-à-dire pendant une semaine. Inch'Allah, attendez la force d'Allah sur cette affaire. Bi'iznillahi ta'ala, Inch'Allah. Ça va marcher et vous allez voir même, voilà, que ça va marcher, Inch'Allah. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam. Di leen wax seen chaîne Secret Zahir ak Batin ñëwaat na tey indil leen beneen vidéo bu bees. Tey nag vidéo bu ñu leen indil mi ngi jëm ci loo xamante ni day boole ñaari doomu aadama yi bëggante. Par exemple, nga nekk góor nga am soxna soo xam ne da ngaa nekk ak moom nga bëgg koo jël soxna. lii incha allahu rabbi boo ko defee di nga ci gis njëriñ. Wala nga nekk jigéen nga nekk ak benn góor nga bëgg mu ñëw ñaan si la, lii ma lay jox incha allahu rabbi boo ko defee di nga ci gis njëriñ bu am solo incha allah. Balaa boobu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné chaîne bi, aimé vidéo yi, teg ci di ko partager.
ndax abonné bi ngeen ni abonné tek ci di aimer vidéo yi ba paré diko partager loolu mo ñuy wan ni kay yéen ñuy bàyyi xel te loolu tamit moy tax vidéo buñ dugal rek ngeen mën ko gis inshallah comme ñu ko waxé rek. waye bala bobu tamit dama bëgg souligner ben affaire li ma leen jox ni joxewuma ko pour ki nga xamanteni dako bëgg utiliser pour fo ki def lool non pour fo nga xamne man joxuma ko autorisation li dama ko jox juste pour ñi nga xamanteni bëgg nañ jël soxna wala ñi nga xamanteni bëgg nañ ñu ñëw ñaan ci leen niñ koy defé da ngay ut feuille blanche nga bind bo démé surat 8 surat al anfal moy surat 8 nga dem ci verset 63 moy aya juroom ben fukk bi ak ñent bi ci commencement aya bi rek borom bi mi ngi nan fa wa allafa bayna qulubihim fofu rek ngay yem wa allafa bayna qulubihim bobu non ngay bind juroom ñaar yoon boko bindé juroom ñaar yoon mimi nekk ci mimi dang koy tijj moy bi nekk ci qulubihim mim bi dang koy tijj mim c'est-à-dire wa allafa bayna qulubihim juroom ñaar nga koy bind lek mim yépp dang koy tijj boko tijjé yow mi di góor bu dee yow yaa bëgg jël soxna yow mi di góor da ngay jël sa tur nga bind ko ci kaw turu ko jigéen kay nga bind ko ci suuf bu dee nag yow mi di jigéen yaa bëgg ki nga nekkal mu ñëw ñaan si la yow mi di jigéen da ngay jël sa tur nga bind ko ci kaw nga jël turu ku góor ki nga bind ko ci suuf ginnaaw bi nga defee loolu ba pare danga koy def saafara boo ko defee saafara ba pare saa yooy tëdd guddi gi rek balaa ngay tëdd nelaw nga laal ci sa yaram ba mat juróom ñaari fan insha allahu rabbi ba mat juróom ñaari fan noonu lañ koy defee képp ku ko defee noonu insha allahu rabbi di nga ci gis résultat te insha allahu rabbi borom bi ñun ñëpp la fi nekkal te ku ko ñaan rek mu may la insha allah kon lii képp ku ko def rek di nga ci gis résultat bu am solo comme ni leen ko waxee rek tamit lii joxuma ko pour ñu ciy foo parce que jamono bi dafa tas ku nekk da ngay gis benn mbir rek yaakaar ni war nañ ci war a mën a def naka sudul noonu lii dama ko joxe ci ki nga xamante ni soxna bu dee góor soxna moo la tax a jóg bu dee jigéen danga bëgg waa ji nga nekkal mu ñëw ñaan si la nga doon soxnaam ñooñu laa jox autorisation lii nii pour ñu mun koo utiliser te buñ ko utiliser dinañ gis résultat képp koo xamante ni dangaa jël lii bëgg koo def foowekaay di jéem a nax nit ñi pour di leen def naka sudul noonu ba boo nga xamante ni boo ko defee doo ci gis dara waaw ndax joxuma la autorisation xam-xam moom moo mel noonu ki nga si jox autorisation rek moo ko mën a gis mais ki nga xamante ni joxoo ko autorisation bu defee tamit du ci gis dara kon tey loolu leen indiloon di leen dig daje ba beneen yoon ci beneen vidéo incha allah jërë ngeen jëf.